xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD communiqué bi nga xam ni Amadou Ba moom moo ko signé Thierno Alassane Sall Anta Babacar Ngom ak ñi ñu àndal Pape Djibril Fall day nee na loolu da ko bett lool. Assemblée nationale ab groupe bu 13 députés non inscrits daan nañu annoncé ci ab communiqué de presse publié ce lundi ñoom ñii rek daal du ñu def ab recours contre la proposition de loi du groupe parlementaire Pastef adopté le 28 avril bi ñu génn. communiqué bi nag daal daan nañ koy signé par Amadou Ba Nafi Kane Rokhaya Camara Birima Mangara Anta Babacar Ngom Diack Moussa Sarr Adama Diallo Thierno Alassane Sall Mbaye Dione Tahirou Sarr Ndeye Saly Diop Dieng Maguette Sène ak Tafsir Thioye. bien que non inscrit le député Pape Djibril Fall moom mi day bokkul ci liste bi nga xam ne ñoom ñoo ko signé ba tey loolu yi nag daal daan na décidé de faire ab mise en point sur la question mun nag daal maa ngi constaté ab très grande surprise ab communiqué boo xam nag daal dañuy wax ni député non inscrit ñoom ñoo ko daal di def mun nag daal da ngeen seetlu comme man ka ni man mi bokk ma ci ñi nga xam ne ñoo ko signé mu ni maa ngi xamal askan wi ni communiqué boobee day waxuñu ma ko waaye tamit bokkuma ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ko daal di signé moom chef de file nag des serviteurs bi daan nay préciser que nag daal position bi mu amoon moom la am ba tey ci principe bu modification des articles L29 L30 du code électoral. Pour lui, elle ne fut qu'à sécuriser de manière antidémocratique et peu orthodoxe la candidature du premier ministre Ousmane Sonko. di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë